mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi fii ci àll bi ci tool yi xam ngeen ni lii ngeen di gis verdure la am ñax la mu naat lool moo ne tool bu yaatu la boo xam ni daanaka mat na 3 kilomètres borom bayu ko li tax bayu ko ay jafe-jafe la ndax jamono yu ne bi commencé ñu ngi ci Covid 19 laal ñëpp waaye surtout ci baykat yi nga xam ne dañoo nekkoon ci taax yi di liggéey amuñu mënuñu ba bi ñuy ñëw di nawet si seen loxo jotul seen ginnaaw am na lu ñu mën loo xam ne jot nañu koo bay comme tool bii ma nekk toolu ñambi la ñu bëri ci ñoom ut nañu ñambi jëmbat ko am nañu ci yaakaar ndax li mu taw ren bari na lool wante itam am na ñoo xam ni bay nañu gerte ren xel mun na ci dal ndax ndox mi bari na gerte gi naan na ci ndox mi te sax nag gerte gi fi mu nekk nii ñor na ma won leen ci benn misaal xam ngeen ni lii meññ na lool gerte bi gerte fure la dafa muus bu baax ngooñ mi itam tubarkal la li ci des nag mooy daal di koy gaaw a deqi asamaan si mu ngi ay niiram toujours donte béykat baa ngi dunde yaakaar ni xëy na du tawaat ci diggante bi lay bi des mun na protéger gerte gi ñu deqi te du yàqu ndax lay mënut a yàq ndeqiteef waaye teewul ñu gën a bàyyi xel ci gouvernement bi bu ñu yeggee ci récolte bu mel nii ngir ñu jàppale leen ba nga xam ni bu ñuy jënd gerte daañu mën a jënd gerte gi ak njëg gu baax conseil bi may jox baykat yi ñu bañ a wéeru ci nguur gi bañ a wéeru itam ci ñi ñuy wax ay opérateur économique wala sax ay chinois ñi nga xam ni yàkkamti nañoo déqi gerte gi ñu jël lii jaay ko alors gerte gi dafa muus lool muus muy gerte gu ñoo xomm ba nga xam ni ci la ñuy génnee li ñuy wax semence certifiée muy dafa ñor mat sëkk ngooñ mi ak doom bi lépp baax na boo ko xoolee li ëpp kemb la par exemple tey bu fekkonte woon ni damay compter gerte bi nga xam ni moom laa buddi ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk ak benn ñaar ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar juróom-ñett juróom-ñeent fukk ak benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom ak juróom-benn ak juróom-ñaar juróom-ñett ak juróom-ñeent fanweeri doom boo ko gisee ci gerte xamal ni meññ na bu baax benn taatu gerte bi ma buddi génn ci fanweeri doom te ci fanweeri doom yooyu man ñaari doom laa ci gis yoo xam ni baaxuñu xanaa yi nga xam ni xëy na muusuñu te loolu c'est naturel gerte noonu lay demee dafa am samp yoo xam ne dafa yeex a samp nekk ci kaw ngooñ mi yooyu duñu mat ay samp dong lay doon benn doomu taatu gerte boo buddi fekk ca fanweeri doom gerte gi meññ na kon muus na itam ndax yéen naa ci benn doom ngeen gis ko kon semence certifiée mu ngi ci li ci des nag mooy kon ñoom baykat yi ñu yeewu nañu jël seen ngooñ toppatoo ko bu baax bañ ko vanteer ci lolli bu tooy ndax njëg gi du baax nañu jël gerte gi tel cee waajal seen bopp semence certifiée mu ñu wutal seen bopp seen jiw la ca des bu ñu yàkkamti di jaay ay coopérative wala ñi ñuy wax ay opérateur économique wala ñi ñuy wax ay chinois déedéet nañu jël gerte gi nga xam ni muus na lool te doom bi mun nañ ci def lu nekk ñu jéem ko transformer suukar lañ ciy def wala xorom lañ ciy def ñu jéem a créer ay unité de production ak ay unité de transformation yu leen di permettre ñu génn ci ndóol ak bazarde gi ñuy bazarde seen liggéey naaj bi tàng na bay yombul ñu bari mënuñoo bay àll bi yëpp dafa booy yéen ñi mën a bay ba am gerte nag na ngeen jox valeur li nga xam ni moom ngeen bay jéem a am ay unité de transformation gerte gi bu muusee gerte suukar mun na ci génn gerte xorom mun na ci génn
yeneen façon xeetu gerte mun na ci génn waaye diwlin ju bëri itam moo ciy nekk gerte gii ni mu mel nii fi mu nekk nii lépp valeur la bant bi xam ngeen ngooñ ni mu chéré ñi yëngatu ci wàllu élevage ñoo koy soxla waaye xottu gerte bi ci boppam ci wàllu fabrication am na yu bëri yu ñu koy booleel ci wàllu liggéey wante itam noonu la mel ci bu fekkee dañuy dund wàllu alimentation maanaam aliment de bétail kon gerte bi dafa am valeur ñun ñi ko moom ñun ñi ko bay ñun ñu nekk ci àll bi sacrifier suñu lépp nekk ci àll bi ñoo war a jox gerte gi valeur ñoo ci war a taxaw ba nga xam ni duñu ko bazarder duñu ko yàq duñu ko sànk itam waaye dañu koy jël téye ko ci xel mu dal ci xel mu teey lijjanti suñu soxla ci loolu bu tooy xam ne dund gi dafay continuer ndax méthode bii gouvernement bi nekkee nekkul ni mooy li changer baykat bi ci situation bi nga xam ne moom lay dund nekkul ni mooy génne baykat bi ci ak ndóol mais bu sakkanalee li mu am transformé ko ci ni mu jaadoo jël tempsam jéem a am benn société bu ndaw benn petite entreprise muy unité de transformation mun na ànd ak gerteem ba asamaan si tawaat du musa ndóol boole ci nag bu amee toolu ñambi bu mel nii nga xam ni fii ak asamaan si di waaj a séddiwaat maanaam muy tawaat déwén ñambi jooju dafay mat mu mën koo buddi jaay xam nga valeur bi nekk ci kaw gi mooy même ci toolu gerte bi nga xam ne fi laa nekk yu bëri dafay mën a rimer ànd ak gerte te bu mu ci mën di doon bu fekkee béykat bi xam na valeur bi xaalis bu bëri moo ciy génn tool bii ma nekk dañ ci jiwaale bisaab lii bisaab bu weex la tey taati bisaab yi ngeen di gis production bu yaatu mun na cee génn kan mooy jël bisaab bu weex di ko sànni kan moo mën a wax ni ci marché bi bisaab bu weex cheru fi ay jus ak yeneen yoo xam ni mun nañ ko def ci bisaab bu weex xobu bisaab yi ci boppam dañu koy jëfandikoo ci wàllu togg ndax li mu mën dafa bari lool ci wàllu togg bien sûr xam ngeen bu baax li ma leen wax kon fii ci tool yi xëy na béykat bi dañu ko ñàkk gëmloo boppam ba joxul valeur li nga xam ne moom lay liggéey waaye bu ko joxee valeur dina xam ni lépp lu ñuy soxla ci wàllu dund mu ngi ci suufam mu ngi ak moom te bu ko fonkee valoriser ko daanaka dootu soxlaal kenn dara war naa leen sànq bisaab bu weex lii bisaab bu xonq la doo leen ma wax njariñal bisaab bu xonq gis nga tey mu ngi meññ lii benn taatu bisaab la donc boo xam ni li ci mën a jóge ci bisaab bu xonq kenn xamul nu mu toll mais jàngaluñu leen defar ay jus di jaay jàngaluñu leen defar ay bisaab yu xonq di jaay lépp ñoom bu ñu noppee li ñu leen gëmloo mooy récolter ko witti ko léegi jaay ko léegi keneen koo xam ni daf koy conserver denc ko pour ëllëg mu jaay leen ko lu leen neex dund ci seen kaw yow mi nekkoon ci naaj wi yow mi doon galérer yow mi doon souffrir yaay gën a néew am ci nawet bi yëpp ndax bi mu ñoree da nga mel ni ku yàkkamti am xaalis daal di koy bazarder ci tool bi ma nekk am na ci ay ngooñi ñebbe yoo xam ni dafa law ci biir gerte gi itam gis nga ñebbe bi gis nga ni mu meññee lool xanaa doo leen ma laaj ñebbe ban importance la am doo leen ma laaj ni ñebbe xanaa amul njëriñ ci wàllu dund non seulement ci ngooñ ci wàllu aliment de bétail waaye ñebbe du ma présenté waa Sénégal yan xeetu plat lañ ci mën a togg mais tey ki koy bay daf koy bazarder ci ba muy soog a ñor jaay ko keneen kooku jël ko denc ko wala mu transformé ko jaayewaat ko baykat bi ko bayoon njëg gu ko neex méthode boobu moo war a jeex ci Sénégal gouvernement bi dafa war a jàppale baykat yi dañu leen war a former dañu leen war a yee dañu leen war a génne ci li nga xam ni mooy dund gu wereyaan gi nga xam moom la ñuy dund muy daal di bay léegi mu ñor léegi nga jaay léegi li nga amoon bu ñu nekkee ci réew moo xamante ni bi dañuy soxla aliment de bétail mu ñuy sonal ci saa su nekk tey boo fekkee dem nga ci réew yi nga xam ni seen loxo jot na seen ginnaaw sànq ci sama njaal benn vidéo maa ngi leen di wan koo xam ni toolam dafa booy parce que amul woon jiwu lii lépp mbooy la lii lépp mbooy la bu asamaan si tawatul ñax mi wow 2 jàpp 3 mois fii yëpp dafay set wicc ci weex tàll parce que day fekk nag yi bëy yi xar yi taxawaalu nañu fi li ci des ñu taal ko. alors tey boo demee ci réew yi nga xam ne ñu développé ñax mii tey dañu koy jël lépp daaneel ko daaneel bu rafet riime ko def ko ay naaf
mën ko conserver ba fii ak muy tawaat seen jur du mus a am problème mu xiif duñu mus a am problème mu aliment de bétail mais loolu xamaluñu ko baykat yi mais am ñax mu mel nii jëmb bu naati nii ak fucciteefam baykat bu ko am ci sa tool donte woon dafa mbooy nga xam ne da nga naan at mi kat damaa booyal awma lu muy jëriñoo ci sama tool kay ndax tey ñax mi tey boo ko wittee à temps tëral ko conserver ko defal ndox ak xorom xëpp ko ci day waw ci kaw mais ci biir dafay verte du xumaak du xuur du def dara bu ñu demee ba jamonoy cooroon mun nga ko jaay xaalis bu weex tàll mais courage boobu ak motivation boobu ak xam-xam boobu xëy na nit ki mun na ko bañ a xam bu fekkee tàggatuñu ko ci mais nguur gi ñu am duñu tàggat ci wàll boobu duñu yee te bëgguñu ñu yeewu ci wàll boobu il est temps baykat yi xam ni lépp loo xam ne mu ngi ci seen loxo valeur la lépp lu nekk ci seen loxo or la lépp lu nekk ci seen loxo dañ ko war a exploiter comme ni mu jaadoo xanaa doo leen ma wax ni garab gi ma tiim muy ñambi xobu ñambi doo leen wax ni amul valeur kon garab la goo xam ne lépp valeur la xob yi dafa am valeur dañ ciy togg reen bi itam waxaale wuñ ko reenu puloox gis ngeen li muy jëriñ sans compter bant bi nga xam ni ñun ci suñu diggante baykat dañ koy jaayante xaalis bu cher te sax dese nañ ko exploiter ndax bantu ñaam bi mun na laneen lu bokkul sax xëy na ak dagg jëmbataat mbokk yi faw nguur gi soppi doxalinu politique faw ñu dakkal exploitation bi ñuy def baykat yi faw ñu soppi ni ñu dund ak ñoom faw ñu yee leen faw ñu jàngal leen am réew fii ak baykat ya génnuñu ci ak ndóol du mus a développé ndax en général ñu dëkk ci kaw gi ñu ëpp fuuf ñu dëkk ci taax yi bu fekkee da nga dem ci réew yi nga xam ni surtout ouest africaine nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw ñu féeti ci kaw gi ñoo ëpp léegi ñooñu fii ak ñu ngi continuer di nekk ci ak ndóol ñu bañ leen a yee bañ leen a xamal àdduna bañ leen a fexe ñu développé réew moomu du mus a développé parce que réew lay doon moo xam ni majorité bi yëpp ay ndóol lañu seen loxo jotul seen ginnaaw politique gu gouvernement bi nag politique gu gouvernement yi dafay mel ni bëgguñu baykat yi yeewu dafay mel ni bëgguñu baykat yi xam àdduna dafay mel ni bëgguñu baykat yi génn ci jafe-jafe gi ñuy jànkuwanteel toujours ñu ñuy compter ci réew yi nga xam dañu ndóol mais ñun baykat yi ñoo war a yeewu jéem a ndax ku bay ba noppi yaa moom la nga bay boo nee tekk teeylu kenn du la wax noo koy def yàgg di nga trouver solution loolu moo ñu mën a génne ci ndóol bu jant bi sowee ku nekk tal sa bopp na ku nekk sa màggatum lëndëm ku la talu nga tal sa bopp fi ma taxaw nii ay ñaxa fi nekk war naa leen fi lu bëri loo xam ne kenn mënu ci am benn quantité ba noppi di ndóol mais tey ñi moom quantité yi yëpp ay ndóol la ñuy doon parce que xamaluñu leen li ñu am nu ñu ko mën a conserver xamaluñu leen li ñu am nan lañu ko mën a téye ñu am nguur goo xam ni doy na waar jàngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo parce que daañu dem ci tool yi góob ngir ngeen xam itam dugub jooju ñi koy góob coono bi ñuy daj ci àll bi ak liñ ci war a bénéficier woo nga xam ne xaajaar bi sax bénéficier wuñu ko ci kanam tuuti ak yeneen i vidéo incha allah yoo xam ne daañu ci dellu soit ak yéen abonné leen suñu chaîne di ànd ak ñun saa su nekk suñu objectif suñu xemmemteef mooy luy pousse askan wi ci ñu yeewu ngir ñu mën a développer jaa ngeen jëf.